salaamaaleykum mbokk yi dal leen a jàmm ci 221 Dakar ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey ñu ñëw waxtaan ci benn mbir mu doy waar benn fait divers bu amee fële sa Liberté 6 ci bëccëg Ndarkaam ndax lii xew dafa yéeme trop nit ñi léegi amatuñu kersa ragalatuñu dara benn individu moo dugg ci kër jaamu en plusieurs jours le 22 mai bi weesu yóbbu fa benn ordinateur MacBook Pro ou 13 pouces et le plus choquant ci histoire bi mooy nu mu ko defee dafa ñëw avec une facilité déconcertante ndax ñëpp yi fa nekkoon maa ngi leen di ñaan ngeen topp vidéo bi ba ci fin bi ndax borom ordinateur bi dafa sonn loolu te am na ab récompense bu muy teg pour ñi ko jàppale ba ñu gis machine am mais balaa loolu nu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo yi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. léegi nañu xool bu baax daka la mbir mi demee nañu xool l'abus de confiance au moment des faits dafa am ay ouvrier yu nekkoon ci kër gi di liggéey suspect bi mu ñëwee dafa am assurance bu doy waar bu mu àndal dafa def semblant que ne dafa xam ouvrier yi avec un naturel extraordinaire bu dugg ak ouvrier yi ñoo ngi concentré wu ci seen liggéey te it bon bi nekk ci biir bàyyiwul xel benn yoon waa ji dugg ak génn bi dafay gis rek comme kenn koo xamante ne dafay liggéey ci biir kër gi te seen fukki xel xalaatul woon ne que ne kii dafa dugg pour sàcc ci biir kër gi li mu def nag ñoo ngi koy woowee vol par ruse dugg ci kër jàmbur sans infraction juste avec du culot loolu dafay ñu rappeler dañu war a def attention bu baax surtout ñu vérifier chaque personne bu fay dugg yu xam kan la àlla la ko war a def te dans ces genres de situation il faut ngeen di rappeler chaque fois seeni bon yu bàyyi xel ñu fay dugg ak di génn te it ñu bañ a ubbi buntu yi n'importe qui. La vidéo arrive à son terme ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko pour ñu mën a identifier nii en commentaire dinañ mettre description vidéo bi sur ce mën nañu wax développé neen sur 221 Dakar.